li gën a fës ci yëglekaay yi dañ ci ànd ak Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca Abdoulaye Daouda Diallo teg na bëgg-bëggam si suuf ba noppi topp bëgg-bëgg njiitu réew mi Macky Sall bés bi le jour nee na moom président conseil économique social environnemental teg na si suuf candidature bii ci 2024 gii ba noppi wuyu woote Macky Sall ngir jàppale Amadou Ba ci élection présidentielle ñu dëgmal ginnaaw tànneefam ngir mu diriger coalition Benno Bokk Yaakaar yëglekaay groupe média bi ne moom Abdoulaye Daouda Diallo koy ginnaaw kaddu yi nga xam ne jëkkati na ko barke démb Ndiaye ci conseil économique social environnemental wax na lu toll ci fukki simili waaye tuddul taasul benn yoon Amadou Ba premier ministre bu Sénégal doon itam candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ay waay li tamit mbaa jàmm la donte moom Amadou Ba mi ñu tànn daloo na ko njukkal ci li mu teg souvent Abdoulaye Daouda Diallo ba noppi wala ba di ko jàppale ko ci élection ñuy dëgmal yëgle cabinet premier ministre bu Sénégal boon Mahammed Boun Abdallah Dionne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké dalal na ko te moom Boun Dionne du yàgg dara dina fësal bëgg-bëggam ndax dina sapp ndinam ci élection présidentielle ñu dëgmal lii les économies njiitu réew mi Macky Sall am na lu mu bëggoon dëgg ci Abdoulaye Daouda Diallo ndax moom président conseil économique social environnemental nag teg na suuf bëgg-bëggam gi ngir jiite réewum Sénégal ne nag la tax mu daal di jëf lii du leen lu dul gaay yi nga xam ne nag ñoo bëgg a sóob réew mi kaw dëgg mu daal di leen gàntal seen bëgg-bëgg waaye tamit fexe ba li fi Macky Sall njiitu réew mi bàyyi ñoom ñëpp ñu sàmm ko Amadou Ba ne Abdoulaye Daouda Diallo ginnaaw si jëf gi nag naa la woon dëgg ni ku ma lebal ker ma fay la guddi ndax moom premier ministre bu Sénégal nee na jërëjëf Abdoulaye te dinañu ànd am ndam ba noppi àndandoo liggéey ñun ñëpp laa lay wax ni force bi ne Abdoulaye Daouda Diallo koy topp na Amadou Ba ci bëgg-bëggam te li tax mu teg ci suuf candidature bi nag mu koy leeral benn par benn yëglekaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg moom Abdoulaye Daouda Diallo nag ginnaaw déclaration gi mu def tuddul benn yoon Amadou Ba premier ministre bu Sénégal doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar le Quotidien Abdoulaye Daouda Diallo koy teg na ci suuf candidature bi ba noppi fësal jàppaleen jëm ci Amadou Ba waaye nag tudd ko benn yoon yëglekaay bi ne ginnaaw lii lépp am na téeméeri mbir yoo xam ne ay ñagas-ñagas la ak i ñaaw-ñaaw yoo xam ne am na seen diggante ñoom ñaar yëglekaay bi ne président Macky Sall kay ci Médina Gounass ak njabootu Omar yéen gi la jaar ngir am lu mu bëgg ci Abdoulaye Daouda Diallo mi yëglekaay bi ne taal wu taw a tax kay wet bi ne nga koy ëppee lii a tax ba moom président Macky Sall jaar ci yoon yi ngir am lu mu bëgg ci Abdoulaye Daouda Diallo enquête ne moom président conseil économique social environnemental kay nee na li leen féewale nag moo mën a doon seen ennemi dëgg ba lu ñu bëgg ñoom ñëpp daal mu mën a antu looloo tax mu tënku ci bëgg-bëgg président Macky Sall jàppale Amadou Ba ngir ñu am ndam lu rëy ci élection présidentielle ñu dëgmal yëglekaay bi ne jamono jooju nag waa parti socialiste tamit ñoom ñëpp ànd nañu ci ginnaaw Amadou Ba waaye Cheikh Tidiane Gadio moom wan na leen ginnaaw ndaxte nee leen mukk du ci dal ba noppi tollante bëgg-bëggam ngir jiite réew mi laas ni état major yëpp kay taxaw nañu temm fëtal seen jàppale jëm ci Amadou Ba tekki ju mujj dëgg mooy Serigne Mbaye Thiam ndax moom ganu ay Serigne Diadji Fall bi nee na noppi nañu ñoom ñëpp bootu ci ginnaaw Amadou Ba ngir am ndam lu rëy ci élection présidentielle 2024 yi Tribune yéene kaay ne directeur modernisation et équipement rural Oumar Sané rafetlu na tànneefu Amadou Ba ngir mu diriger coalition Benno Bokk Yaakaar ba noppi xaleel ko yoon wi ngir mu am ndam lu rëy ci élection yu dëgmal ci Sénégal moom responsable APR Guédiawaye bi nee na noppi na ngir taxaw tem ci wetu Amadou Ba ngir ñu woyal liggéey bi fi njiitu réew mi Macky Sall def ci bopp réewum Sénégal looloo tax mu ne engagé wu na ba jeex tàkk ca Médina Gounass ci département bi ak fépp ci Sénégal ngir Amadou Ba am ndam ci élection yu dëgmal ci premier tour bi Oumar Sané ne maa ngi woo responsable yëpp ci réew mi ngir ñu booloo doon benn ngir seen bëgg-bëgg bi mooy am ndam ci élection yi ñu dëgmal daal antu fépp ci Sénégal yëgle kaay ne bu dee am na ay leader yoo xam ne ba tey kenn dégguleen ginnaaw tànneefu Amadou Ba Moussa Sow njiital COJER nee na jëfu Abdoulaye Daouda Diallo bi nag lu ñëpp war a rafetlu la looloo tax muy woo Mahammed Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye ba ci Mame Boye Diao ñoom ñëpp wuy wooteeb njiitu réew mi Macky Sall topp ci ginnaaw Amadou Ba ngir ñu am ndam ci élection présidentielle ñu dégmal Moussa Sow ne parrainage bi nag seen yëf la ñoom COJER national te dina ci def jéego gu rëy laata muy fësal mobilisation wu rëy ci wàllu politique ci fan yi ñu dégmal gën a yokk doole Amadou Ba fépp ci Sénégal 24 heures ne président conseil départemental bu Kaolack Ahmed Youssouf Bengeloun moom président association des élus départementaux du Sénégal nee na tànneefu Amadou Ba bi nag tànneef la goo xam ne mën na leen jox ndam lu rëy ci élection yi ñu dégmal ci premier tour gi ba tax muy woo responsable yëpp ñu booloo doon benn ngir ñu am ndam ci premier tour élection présidentielle 2024 yi yëgle kaay bi ne Ahmed Youssouf Bengeloun kay nee na seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy tollanti moo ñu woyal plan Sénégal émergent comme ni ko njiitu réew mi Macky Sall doxalee ci réew mi léefo yéene kaay na Maguette Sène maire bu Malicounda engagé wu na ci xeex bi ngir Amadou Ba am ndam ci premier tour élection présidentielle ñu dëgmal moom directeur général bu kudd nee na Malicounda gépp kay taxaw nañu tem ngir yóbbu taux bi foo ko kenn mësta yóbbu ci élection présidentielle ñu dëgmal alerte quotidienne élection présidentielle 2024 yi kay caabi ndam li ci Thiès Nord mu ngi ci loxoy Habib Niang l'observateur ne njiitu réew mi Macky Sall ak Mame Boye Diao nag gisee nañu samedi gi ñu weesu ci Mermoz na moom président Macky Sall dalal na ko ñu waxtaan ñoom ñaar ñëpp laata muy càmbar dëgg moom l'observateur taxawaay Abdoulaye Daouda Diallo ndax tuddul benn yoon tour Amadou Ba barki de moo Njaay bu muy fësal jàppaleem jëm ci tànneefu président Macky Sall Tribune yéene kaay na benn at ginnaaw Amadou Ba ci bopp gouvernement bu Sénégal bilan gi nag échec total la lay wax nii waaye déet waay yëgle kaay bi ne bilan bi kay weesu na ñaaw ndax ba tey ji saafara amagul nag ci mbëkk mi ci Sénégal waxtuma la ak mbënd mi ñu ne déet na waaye njëgu dund gi seer ba jéggi day te ba tey ji daal France dal di xëdee ndax benn solution amu ko
ci moom Amadou Ba ak gouvernement bi yëglekaay beneen neexul ba neexul koy waaye gouvernement de combat bi ñu samp ci Sénégal amul benn combat boo xam ne soob nañ ko ci réew mi ba am ci ndam looloo waral mu ne bilangu Amadou Ba ci bopp gouvernement bu Sénégal bi dàq na pon waaye tamit daal pon dàq na ko laas ne waa parti de l'unité et du rassemblement nag noppi nañu ngir samp Serigne Moustapha Sy ngir mu doon seen candidat ci élection présidentielle mu dëg man ndax dañoo waa PUR nee nañu ginnaaw ba ñu fësale seen programme ngir diriger réew mi teg ko ci yoonu siraatal mustaqim caution bi tamit mat na ba noppi waaye tamit parrainage yi daal du seen coono ndax du état bu leen jaaxal ndax jàll nañ ko ba noppi bés bi la journée njiital grand parti Malick Gakou nag tournée gu muy amal daal seddul mukk ci moom ginnaaw caravanam bi nga xam ne kon ñu ngi koy arrêté saa su nekk lii tax mu fëgg ci table gi ne dafa doy ba noppi dal ci kaw Amadou Ba ndaxte nee na lu ji njaag moom Malick Gakou ni Amadou Ba doy ko galax ndëgu ndax bu ñu séggee géew politique bi ñoom ñaar mu woon ko ni gumba mu woon ko ni jinax du bàkku ci lambi muus Fatou Blondin Diop ci Sud Quotidien nekk ak ku mënti nekk candidat coalition Benno Bokk Yaakaar na la leer ni doo am ndam mukk ndax opposition bu Sénégal bi dina la fëgg duma la am ndam sa kaw lii grand place les échos ak le mandat ni Ndakaaru nee nañ am nañ seen candidature du kenn ku dul Abdoulaye Sylla njiital Ecotra moom lañu samp ngir mu doon seen mbër ci élection présidentielle dëgmal ci 2024 gi te noppi nañu ngir gunge ko ngir mu am ci ndam dëgg laa lay wax nii l'évidence ne njiital SAPCO Souleymane Ndiaye ndax benn groupe électrogène la jël jébbal ko directrice sanitaire bi loolu nag nekkoon seen bëgg-bëgg goo xam ne moom Souleymane Ndiaye gi daal moo ko saafara yëgle kaa beneen groupe électrogène bu toll ci 50 kVA la leen jagleel may ko directrice sanitaire bi te moom Souleymane Ndiaye nee na ginnaaw nag jëfam gi activité yi itam da ko nar a wéyal fépp ci Sénégal Walfadjri ne ay fan yu néew des suñu diggante ak ubbi école bi waaye nag ba tey ji daal am na ay école yoo xam ne dañoo manqué ay jàngalekat yëgle kaay beneen muy diwaanu Matam ba jàpp Sédhiou lu toll ci ñaari téeméer enseignants yoo xam ne dañ fa manqué te ba tey ji daal kenn remplacé wu leen doy na war xabaar bi nekk ci l'Observateur ku ko dégg sa loxo dina dar sa gémmiñ yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne benn waaye nag moo gëmloo benn xale bu jigéen da koy takk te xale bu jigéen bi natt bu rëy la yoroon seen koñ waa ji teg dil xale bu jigéen bi yullu natt bi yëpp ba noppi daw dem Dubaay mais da ngay seet loolu rek